waaw ca diwaanu Italie kay lay dund ajjuma ji ñu génn ko leeg si kon fii ci réew mi de jàngoro ju dugg na ko la ilaha illallah dama ne la talaata ci boppam kon la ñu ko xool ndeke daa positif allahu akbar la ilaha illallah ginnaaw test ba waaw critique yéene kaa ne dama ne la kii nag mooy sénégalais bu njëkk de ñu daal di koy xool jàngoroy coronavirus yoo jee daal dina koy dugg waaye président Macky Sall waaw daal dinay félicité nag bu baax a baax waa kër docteur waaw waaye tamit fas yéene jàppale nag institut Pasteur njabootug Modou boobee nga xam ne kon toll na ci juróom fukki at ak ñaar waaw daal dinañ leen berde la quotidien yéene kaa ne tey jàngoroy sibiru jooje nee ma coronavirus yo waaw daal dinay dugg na ca diwaanu Touba allahu akbar la ilaha illallah njabootam nga moom Modou ba dee daal dinañ koy ber dëgg la moom ci boppam nag ñu ngi koy yóbbu kon ci hôpital Fann ga réew mi quotidien ne dëgg la termine yéene kaay ne coronavirus ga dee ca diwaanu Touba la ilaha illallah dama ne la gis nga Modou boobee waaw màggalu Porokhane gi kon la di kon dee waaye léegi moom indi nañ ko ci Ndakaaru njaay jël joo waaw yéene kaay yu dee média gi ne tasaaroo bi nga xam ne nag jàngoroy coronavirus gi mi ngi koy tasaaroo ci biir adduna bi waaw rawatina Sénégal gi waaw waaye est-ce que tam avion yi nga xam ne ñu ngi jóge ca bitim réew duñu leen ko fa tere rek ñu bañ a wàccati kon fii ci Sénégal looloy dëgg termine yéene kaay ne waaye nag gis ngeen ni mbir mi demee nii avion yi di continuer di dugg si biir réew mi nii lé walaay lu nekk nag mën na fay xew de lu ne mën na fay xew mar di tali waaw te jamono joo xam ne nag jàngoroy chinois joojee day ma ngay tukkeel adduna waaw Dakar Times nee na jàngoroy sida ji de mar di tali lu tolloo juróomi junni ci ay xale yoo xam ne day ña nga doomu jàngoro joojee allahu akbar te ñetti ñoo gis ca xale yooyee kenn ka boo sàgganee du dundu as allahu akbar la ilaha illallah waaw te xale yooyee kon la cay dee moo ëpp fop lii dee ci mag ñi am doomu jàngoro ji sida waaw te ñi gën a bëri ci xale yooyee yëpp ñàkk nañ seeni waajur laa la wax buñ nekkulee ay jërëm rek nekk ay bayo yéene kaa gi ne sénégalais yi nag fi mu nekk nii war nañoo def mbir de ngir jàppale xale yi dëgg la parce que lii nga xam ne moo leen dal moo gën a garaaw coronavirus yo fop yéene kaa yi mu daan mi ne docteur Safiatou Thiam waaw moom day ma ngay def nag ay jéego ngir jàppale kon xale yooyee l'observateur ne coowal jay naa mi la day a Diop Iseg waaw la ca nekk lëndëm la dee waaw parce que avocat wu Diop maître Alassane Cissé waaw nee nañ njabootu jay na ba Balde mi la nee nañu d'accord nañoo retirer plainte bi de bu dee Diop d'accord na ni moo jur doom ci waaye njabootu Balde gi ak seen avocat googee waaw lañ wax bokkul de maître Ciré Clédor Ly mooy avocat wu Dieyna waaw nee na Dieyna kese a Diop Iseg ñoo xam li xew sur quotidien ñàkkum ndox mi ci Ndakaaru njaay jël Diop de waaw askan wi daal damm nañ taay nañ laa la wax mband ndoxu seen eau bi jéeri ba seen eau waaw nee na il faut ñuy taxaw yenn saay nettoyer forage yi way samba waaye waa nguur gi day jàppale wuñu kenn seen parti bi lañu tal laa la wax exclusive yéene kaay ne xeex ba nga xam ne kon moo am ca APR seen parti boobee waaw doy na waar dama ne la comme sabar gu tas laa la wax maa la ko wax xiiroo bi ñaayoo bi defante bi nekk biir APR seen biir waaye lii ëpp na Abdoul Aziz Seck waaw nee na xam nga noonu APR mooy APR noonam APR la Serigne Saliou Gueye analyste waaw nee na APR ci boppam kon mooy lekk ay doomam taxaw sim banqaas di ko gor ñoom garab gi ñu yéeg la ñuy gor waaye suba la ñuy comprendre Karim Xurum Xaax waaw ci l'observateur nee na gis nga à part Ousmane Sonko waaw ñeneen ñi fi nekk naan ay leader lañu yëpp nekk ci opposition bi yëpp ñoo Macky Sall mburu foofu ko fëriñ laa la wax ñoo yem Karim Xurum Xaax day daal dina expliquer lan moo tax jëlul xaalisu Marème Faye Sall ba te jàpp na ni tamit kenn liggéeyu ko tribune yéene kaay ne te xoolal leen ma ni ngi xam ne noonee la Macky Sall kon di fale ci corps de contrôle état mel ni ay OFNAC ak ay IGE waaw mais lii dafa mel ni sa kër yooyu dañ leen di toroxal di leen décrédibiliser laa la wax waaw mais inspection générale d'état mi nga xam ne kon moom la ñu jàppee woon ne ab crème la punkal yeeg borom bopp yi fa la ñu ne balaa nga faa dugg concours léegi Macky Sall mooy fal ku ko neex kon sa kër googee dégg nga loolu de xoolal ma OFNAC ji nga xam ne président Macky Sall dane woon pour ñoom la ku luubal OFNAC dal sa kaw waaye xoolal leen ma OFNAC ñamu jam abaaraamu tuuma épingle leen yëpp ña ngay ndaataatal wax dëggu ndaataate ko noos ak a doxi seen soxla te xam nga lan moo ci gën a garaaw waaw am na ñenn ñoo xam ne sax fal nañ leen nit ñi ànduñ ca exclusive yéene kaay ne gis nga OFNAC joojee waaw Macky Sall ab délinquant la jël daal di koy fal militante APR la mar de tali la ilaha illallah waaw police su France ne ko jàppoon 2011 Macky Sall tey daal di koy fal OFNAC way samba waaw te bu ñu sukkandikoo ci ab juriste tey gis nga ci nguuru Macky Sall gi wuyu di délinquant sàcc bu ne mën nañ laa fal ñii sàcc alalu askanu yëpp laa la wax Macky Sall mën na leen a fali ëllëg c'est la république des délinquants waay wax day rafet waay déet waay Birahim Seck forum civil ci tribune yéene kaay naxarlu bu baax a baax ne ñu ñaata atu yàlla yow ñu denc ay rapport Cour des comptes OFNAC IGE rapport ARMP yu xam ngi la ñu rocci te ko ne bu doon nit la dañ naan amuñu colonne vertébrale Birahim Seck forum civil ne am na lu tolloo ñeenti téeméer ak ñaar fukk ak ñett ci ay kilifa 483 autorités yoo xam ne tey ñi ngi lànk ne duñ def kon seen déclaration de patrimoine te ñooñee président Macky Sall kon def cee bokk lii luy ndeem moo jaaxal ñëpp li jaaxal nit ñi kay tribune yéene kaay nee na Karim Wade lan lay ci Karim lan lay tàppet laa xam lan lay ragal yow koo xam ni xeex bi nga xeex ak ñoom Macky Sall yëpp daanaka da ngaa gagné yow nangoo ñibbisi ci biir réew mi yéene kaay gi ne Karim Wade kay waaw war naa mën a ñibbisi kon fii ci biir réew mi ne ngir mën a jàkkaarloo ak ñi nga xam ne ñoom ñoo koy tuumaal gis nga bu ko defulee Karim du jar dara tribune yéene kaay ne de Karim kay il faut ñu sambal ko ay laaja waa Karim Wade mi ne dañ koo forcé ngir mu
mu gàddaay waaw wala déet lan moo tax ba Karim Wade mi lee d'accord a dem te nee na moom deful dara waa Karim nee nañu moom boppam ma ngay dem ak dik lan moo tax mënul ñibbisi ci réew mi laaj yi daal xam naa ne bari na yéeni kaa gi ne wala daa bañ a ñibbisi waat ci réew mi lée ñu daal di koy delloo ca kaso bu Rebeuss ndax xaalis bi nga xam ne kon dañ ne moom la war a ndam toll ci téeméer ak fanweer ak juróom-ñett ci ay milliards 138 milliards loolu lañ teg ca kaw booba de mbaadu looloo tax ñëmewu la ñëw fii ci Sénégal Adama Barrow day la solo yéene kaay nee na ñëw na démb fii ci Sénégal conseil présidentiel la de Sénégal ak Gambie waaw lañ fa gor ci ay garab daal xam naa ne bari na yéene kaay gi ne coowal Diop Iseg ay Diop Iseg waaw caabi mujj na koo feete ginnaaw démb de placé nañ ko sous mandat de dépôt waaye jay na babal de mi am na ndam waaye amul ndam tamit de gars yi libéré nañ ko mu ñibbi moo waa këram de waaye bàyyi doom ji du ko xam de moom koy santam lay mujj jox xale bi rek parce que Diop la toppee wuñ ko loolu de déedéet ay détournement de mineur rek ñoomin seen yooyu waaye ëmbal xale bi déedéet ndax Diop nee na du moom kon jey naa dana wëri bàyyi doomam waaw termine yéene kaay ne xeex ak wàllum délinquance ki day waaw ñeenti junni ak téeméer ak fukk benn ci ay doomu aadama de teg nañ leen loxo police bee def lu nu mel ñëw ñi jàpp bari na wallaay ñi ñu war a jàppan ci réew mi parce que ñi jàpp ak lu ñu bari pétrole bi moom kenn mënu koo fàtte déedéet parce que suul gaz du ko tere xeeñ te troisième mandat dañ ko fiy tere rek boo paree mën a la tëjal Vision Plus Voyage, leader